ñoo di journaux yi itam tey xëy bind nañu nag jëmale ko ci nag son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndaxte retrait Burkina Faso ak Mali ak Niger ci CEDEAO ñoom nag am nañ gis-gis bi nga xamante ne ni gis nañ ko ci ndaxte dañu jàpp ne rek Diomaye n'a pas pu désarmer les putschistes loolu la ñu bind mu mel ni nag ñoom dañu jàpp ne gis nga journal bi li mu bind Baye Assane Mesere le président Diomaye échoue dans la médiation ci jëm nag ci l'AES ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di waa CEDEAO journaux yi daal lii la ñu xëyee tey Baye Assane Mesere. journal yi li ñu wax ni nee nañ Diomaye mujjul dafa lajji daal maanaam ci wolof. ci li dox. dafa lajj dafa lajj lañ wax wala dañoo wax ni baadu daa lajj. dafa lajj. lajj na. waaw ñoom loolu lañ jàpp. dafa mel ne liiruma lool de li ma liir nii de du lajj na de. loo liir kon. loo liir li ma liir nii maam exemple la joxe quoi. dañu bu doon daa kii kon mën nañoo wax ni maanaam bu fekkoon ni mën nañ ko xool si beneen côté mën nañoo wax ni amu si ndam daal maam. neen waxul ni ma carrément Diomaye kat. tey ngaa jàpp li ma la wax rek maa ngi wax li ma liir nag xam nga Diomaye nee na dañ koo tegoon ni ko lan ni ko yow yaay dox tànk jàmm si diggante ñii pour ñu mën a ñëw CEDEAO ñu ñëwutoon la waroon a indi waaye ña fa nekkoon kay. moom non ñu fa nekkoon ba pare te génn. waaw ñooña kay moom. maam Diomaye kiiw maam dafa am ñoo xamante ni dañ faa nekkoon maam Diomaye bi ñëwee fekku leen fa Diomaye moo doon jouer rôle médiateur. non Diomaye bi ñëwee fekku leen fa Diomaye bi mu leen fekkul ñu ne ko waa Diomaye yow ñee doo leen wax ñu ñëwaat Diomaye ne waa baax na dinaa leen wax ba xam dinañ ñëwaatam déet loolu kay lu si Diomaye def ak lu mu si bu fekkoon ni nag maam Diomaye daa dugg si ñoom ñëpp ñu nekk fa ñu ne ko Diomaye léegi ñun ñii ñëpp yaa ñuy seere Diomaye tàmbale ñoo seere di waxtaan ak ñun am ñuy bàyyi su boobaa kat Diomaye mi nga xam ne daa ñëw ñu dénk ko nit ñi di bàyyi su boobaa Diomaye mën naa def erreur mais nag comme que Diomaye ñëw na fekkewu ko bi mu ñëwee fekkewu ñu ne ko Diomaye de bi nga ñëwee am na ñeneen ñu fi nekkoon waaye ñooña fekk nga ñu dem ndax doo leen jëliwaat Diomaye ne dinaa leen woo laaj leen ba xam dinañ ñëwaatam duñ ñëwaat léegi bu leen wooyee ñu ne ko ñooñu ne ko ñëwaatuñ da leen di wax ni leen nee nañ ñëwaatuñ léegi mu jeex kon journal yi vraiment seen mbind yi il faut ñu koy bind mu leer ñuy wax ju leer te ñuy jéem a liggéeyloo seen xel yi voilà mais en tout cas daal nañu xam ne Diomaye fekk nañu dem dañ ko waxoon ne ko dimbali ñu rek woowaat ñii woo na leen ñooñu ne ko ñëwuñu ñoom ñi nga xam ne ñoo doon def loolu nañ jubbantiwaat seen i rang xoolaat seen bopp balaa ñeneen a dem balaa Diomaye mii sax a dem waaw joxe hélas. jërëjëf El Hadji